ok. mi ngi mel ne sëñ jiit li nga wax mi ngi mel ne li mel ne boo demee ci restaurant yu mag yi ci hôtel yi wala yu mel noonu dañuy def li ñuy wax self service table ju gudd gudd joo xam ne xeeti lekk yëpp nga ci xeeti naan yëpp nga ci mbooloo yi ñoo koy seq ku nekk jël lam soxla léegi nag lii ñuy wax noonu mooy sëñ baa ngi mooy self service bi yow mi war a lekk war a nga naan yaay xam fi sa biir toll ak la nga ci àttan nga jël ko jël sa palaat tibb lu tolloog loolu lekk xeeti si yi fa nekk ak naan yi fa ne yëpp yaay xool ba nga ca soxla nga jël ko waaye sëñ bi waajal ne ñëpp ci boppam ba kenn desut waaye nag ku nekk nag seetal la nga àttan nga jël ko ak la nga bëgg kii amee estomac na jël buy wala mu jël soow balaa estomac mu yëngu ki nga xam ne amul estomac mën naa jël junjeer moo tax nag ki jël junjeer bu ko yedd moom amul estomac waaye yow mi nga xam nag da nga am estomac jëlal soow wala lu woyof ma yem ci yow bàyyi faal ba dul julli bu ko wax dara bu ko yedd kii fanaa ne julli mu ngoo ko royal ci moom mbaa nga ba ko kon day mel ne nii nga waxee rek self service la dégg nga noonu kon day mel ne sëñ bi tënk na ko nañ ko bëggoon